ay nit ñi taxaw dafa am ay kilifa yoo xam ne ay sëriñ lañ am kilifa yoo xamante ni bu ñuy politique doonatuñu sëriñ ay politiciens lañu. il faut ngeen xajatle loolu il faut ngeen accepter nit ñi wax dara ci Ahmedou loolu mënut ñàkk. man damaa condamné waa ji ferme. damaa condamné waa ji ferme man Ousmane Sonko laa àndal ñi adduna bi ñëpp xam nañ ne moom laay défendre mais tey jii buñ ne woon ku joxe patriote bu joxewul pour ñu jëndal waa ji kër da ngay dee ma faatu yàllaahu moo ma gënal ma joxeel ko li ma wax sama droit la. waaw. wax nit ki naka ngay juddoo am ay waajur nga fekk leen ci lu baax lu ñu xam bay dundee liggéey ñaq tel dariñu di la ci dundal ba nga màgg nga bëgg dem wéeru ci bàyyi jàmbur. loolu mooy wax bi. soo demee ci kër nit mu lay defal lu dul jeex nga yaakaar ne loolu mooy wéy loolu mooy li xew rek barki Demba Ndiaye bi président Macky Sall waxee ne dematuma sama candidature ñaata nit nga jóg ñu gis ñuy xalangu ñii di daanu ci mbedd yi ñii di jooy du jëmmam moo tax de liñ doon jot moo tax te xam nañ ne dootuñu ci jotati il faut ñu waxtaan de wax dëgg ca la. question de li Ahmedou jote ak waa ji moo tax ñuy waxtaan waaye dañuy wax pour sensibiliser booy yi nga xamante ni ñoo ngi jël seen yaakaar teg ko ci benn politicien. Joom man fan laa dëkk Kaolack dangaan Salif Ba ministre la woon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaare ko àjjana. amiin. mais tey jii këram boo fa ñëwaat da ngay yaakaar ne fii adduna bi moo fi xew. mais bi mu wàccee ba feebar da ngay yaakaar ne kon xanaa kër gi dëj moo fi amul mbindeef mooy gis foofu. dem na ba toll ci ay jafe-jafe yoo xamante te loolu ñaata nit la dal ñoo xamante ne dañuy politique. Sénégalais yi ñoo war a bàyyi loolu topp ci ginnaaw benn doomu aadama ngir 10 000 francs boo ñëwee mu nuyu waaleel la ko wala 5 000 francs bi mu lay nuyu waaleel moom nga war a xëy dem joxe ji dépasse. da ngay ñàkk ci sa ñàkk bii nga jariñu ci nga xam ne kenn du la yàpp. mais yow loolu da xel moo ko mënul nangu nit yëkkati kër 500 millions oto 50 millions sa kër ngay njëg courant rek waxuma la courant rek ay 300 000 250 000 lay ñëw. kooku di la ko fayal di la defal lépp kooku fii ak waa léegi dama lay laaj Joom benn question boo xamante ni dama bëgg nga nit ñi déglu ñëpp ñu déglu ñu. waa ji ba mu àndee ak Ahmedou ak tey jii moom moo ko wax nee na li mu xam bari na te du ko wax mukk ci écran bu wax ko jotee dina ko wax. waaw loolu dama. waa léegi ndax am loolu mu doon menace yooyu mu doon def noonu moom bi mu ànd ak Ahmedou muy neex musu koo déclaré musu koo wax. musu koo wax de. musu koo kaasal léegi dafa bàyyi ba léegi mbir mi naqari na man du ma condamné Ahmedou donte moom day def loo xamante ni neexuma day toog di wax ci Ousmane Sonko loo xamante ni mais damay jàpp ne Ousmane Sonko moo nekk politicien su toogoon këram wala mu dem Casamance gee di bàyyi kenn du ko dégg nit day saaga Ousmane Sonko mais damay xam ne yow mii da ngay politique. su ma ko mënee défendre ci ay idée man défendre ko ci ay idée man kenn du ma dégg bi may faatu incha allahu rabbi kenn du ma dégg ma saaga bàyyi jàmbur ndax bugguma ku saaga suma waajur mais nag waa ji man dama koy condamner fermement wéeru moo baaxul te du ci waa ji kese dafa bëri ay jeunes yu nekk Sénégal da ngay gis waxoon naa la ko fii da ngay gis benn ministre wala kenn koo xamante ni DG la mu jëndal la scooter jëndal la téléphone bu bees tàq wutal la wifi nga toog ci sa écran di ko défendre yow nit ki nga naka ngay tàllee sa live taf nit ci écran bi te live. Ah, il est un peu plus court, il va se faire un petit peu moins. Combien ça déjà? On va pas les deux. suñu réew ñun ñëpp xale yëpp ñoo jug taxaw lii fi nekk ñu jëlee ko fi ay tappale la ak caaxaan la. li may wax nag képp koo xamante ni gis nga ci sa bopp maa la koy jéggalu bu baax a baax waaye du ma ci changer virgule dem leen liggéey bàyyi ci wéeru bi nit di leen jox 5000 francs solal ma 17 kay saagaal ma diw ci internet dara du la ci fekk maa lay défendre
doom li ma gën a métti sama àdduna ñooñu di leen utiliser joom seen doom yi dañ leen a yóbbu ñu dem jàngi yow ñu jël la comme benn poubelle di la saagaloo di la wax loolu ñaaw te ñoom seen doom yaa ngi ci école yi gën a seer waaw maa ngi jégalu bu baax a baax joom waaye jeunesse bii billaay wallaay tàllaay même Ousmane Sonko bu ñëwee su ngeen bëggee continuer ci lii day métti bu kenn di yaakaar ci kenn nit ki day yaakaar ci yàlla wërsëg ak bakkan ñoo yem bu sa bakkan jeexee sa wërsëg jeex nit ki day gëm yàlla mu wóolu ko mu dem liggéey lu mu am xam ne lii wërsëgam la lu mu ñàkk xam ne yàlla mooy xañe yàlla mooy maye amul ku fi nekk ci kaw suuf lu dul rek da ngaa faatu sa wërsëg jeex waaye bëgg a dépendre ci benn doomu aadama nga jàng ba am bac wala nga am leneen nit di la woo kaay nga defal ma sale boulot kaay saaga diw kaay taf diw rek nga nekk ci loolu continuer ci loolu barki Seydina Mohamed loolu boo ko lekkee dafa xaraam ndax waajuru jàmbur ngay tudd fi gën a yées ci moom ñu lay jox alal maa ngi jégalu bu baax a baax a baax